salaamaaleykum dama leen di bàyyiloo xel numéro bi ma leen di yónnee nii numéro bi numéro franc-maçon la toutefois que nit ki woo la ci tu réponds tu as des problèmes tu sors du sang et tu meurs sur le coup ça il faut beaucoup prêter attention à ça bu la ci nit wooyee nga décroché boo waxee sa baat la ñu jël c'est des francs-maçons bu ñu jëlee sa baat dans 10 minutes sa bakkan commencé génne deret tu saignes après nga dee sur le coup il faut pas sous-estimer lu ñuy wax c'est une réalité c'est une vraie vérité ne le faites pas si on vous appelle sur ce numéro ne décrochez pas merci beaucoup partagez le maximum aux autres merci. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen a ziyaare yi ñëpp kenn ku si nekk turam ak santam waaw audio bii ci kaw nag dañ koo jot tey suñu benn wërlëre suñu xarit envoyé ñu ko naka te nit yaa ngi koy envoyé wante ci ay groupe yu bëree bëri mu ngi daw bu baax a baax ci whatsapp beeg ci fu ne di ragalloo doomu aadama yi wax la ne ñii kat ay franc-maçon lañu buñ la woowee soo décroché rek dafa am lu lay dal sa nopp day commencé naaj sa bakkan di bor yi nga xamal nga war a dof te soo si yàggee da ngay dee donc ñu gis nag ne lii du guléet yàgg nañoo jot numéro message yu mel nii dafa nekk jamono bi nga xam ne jamono xuuxalaate la am benn stratégie de la peur bu gars yi lal bëgg fitnaal doomu aadama yi bëgg leen fàttaloo seen borom bëgg leen ñàkkloo wóolu seen borom donc saa su ne nag ñun nag collectif ànd sàmm jikko yi ñun ñi wax dëgg yàlla saa yu ñu jotee yu mel nii te wax dëgg yàlla saa yu nit yi amee nii tamit dañ koy envoyé dañu yéen ñi kat comme que yéen ay collectif non à l'homosexualité à la franc-maçonnerie xool leen lii de ay franc-maçon wala lii kat ay luxuskat la jot nañ ci ay béninois ma jot naa si ay numéro béné ay numéro xaw ma fan plus 222 numéro bu ne jot nañ ko yoo xam ne saa yu ñu ko jotee nag dañoo jël suñu téléphone woote fa waaw ñun xaaruñu ñuy woo pour dee ñun dee dañoo dee yàgg na dañ koy jël woote fa jéem a nemmeeku ndax alxuraan daf ni sas nañu dee den leer lu mbir yi buñ ko leer la ba pare nag jéem a xool lu ñu wasloo ak suñu diggante suñu mbokk jullit lii mooy taxawaayu waa collectif ànd sàmm jikko yi donc bii it wart nañ ci macha allah parce que ñoo joxe numéro bi bind 221 553 xamuñu ndax orange la wala expresso wala tigo la waaye essayé nañ ñett yëpp nag waaye orange bi moo jàppandi ñu jot si benn waay donc ba ñu seetee xool gis nañu kat lii sos rek la ab sos la ab yàq der la te di l'islam daf ko aaye l'islam bugg ko maanaam nit warul yàq deru doomu aadama nit warul ñaawe doomu aadama nit warul tiitalaate ci benn doomu aadama nit warul sosal doomu aadama te lii yëpp ay mel la yi nga xam ne suñu yonent sallallahu alayhi wasallam yàlla daf ko taggoon ci makaarimal axlaaq yi nga xam ne moom la waroon ñëw mottali ko ndax moom moo wax kat ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq donc jikko yu tedd yu ràññeeku yu rafet yooyu dafa mel ñu koy bëgg a dindiloo jullit ñi ñu koy jéem a yàq ci biir umma bi te war a fi ñun ñëpp ñu taxaw nag ñekk loolu ñu sàmm ko ñu taaral ko ñu rafetal ko ñu bañ ñu dox suñu diggante waa ji nag macha allah waxtaan ak moom ba ma xojjotee ba gis ne wax dëgg yàlla loolu tuuma rek la kooku amul lu ñaaw ci moom xamul sax luy franc-maçonnerie wëlbatiku waat naa nag ci ñu bëri ñi nga xam ne peut-être jot nañu loolu ma envoyé benn audio leen wax ni kat loolu du dëgg et que nag daf ñuy yóbbuwaat ci benn point bu essentiel bu ñu war a bàyyi xel jamono bii muy partager doomu aadama yi dañoo gaaw ci partager jamono bii te islam daf ñu sas balaa ñoo partager information ndax partager ça signifie que yow information bi leer na la wóor na dëgg la maa ngi koy jox sama mbokku jullit pour bañ musiba wala gàllankoor dal ko waaye loolu ngal la na fekk nga contrôler ko ba pare wala na la leer wala nga xam ni dëgg la donc partager bii nag gars yi nekkee bi ñuy jot ak partager nit yi di ko partager te fekk xamuñu ko war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ñun nag di collectif ànd sàmm jikko yi muy coalition collectif non à l'homosexualité à la franc-maçonnerie incha allah lépp lu ñuy yëkk yu mel nii dañ ci taxaw wasu ci ak def lu ñu ci yàlla wax ne kat bu dee jot ngeen nouvelle maanaam jot ngeen naba ci ay mbindeef mu ne fa tabayyanu donc ñun dañ ko jéem a leerlu yàlla na yàlla defal ñu tawfiix yàlla na yàlla defal ñu yiw yàlla na yàlla defal ñu jàmm ñuy fàttali rek jullit ñi ne jullitu warul ragal lu may yàlla warul ragal kenn ku may yàlla warul yaakaar lu dul yàlla nag qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana musiba du ñu dal lu may ci yàlla rek la mën a tuqiku doomu aadama mënuñoo lor donc yii ñuy wax rek ay expert du Bénin expert du xawma lan du Brésil ak du xawma kooku ku bu woo nga dof wala nga dee yàlla kese moo ñu rey ndax kullu nafsin zaiqatul mawt donc nañ delaat xel ci yàlla
dañu wàccaat encore xam ne ay jullit lañu te jullit du kese allahu akbar si jàkka ji asalaamaaleykum jullit ay melo la ay jikko la tawfiix la ak yaakaar yi nga xam ne dara mënu koo fagaagal dara mënu koo yëngal donc jërëjëfati di leen nuyu bu baax a baax di leen ziar wa axiri daawana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu